Alaaji Ahmed Aidara bismillah moytu leen dee feebar baa ngi fi ba léegi ni lee ubbil termine yéene kaay nañu lu tolloo ñeen fukk dee ci ay doomu aadama ñu ngi ci diggante dund ak dee allahu akbar la ilaha illallah dama ne la ña nga sowe taase lu tolloo juróom-ñetti junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom di 8985 waaw ñoom la jàngoro ja dal de lu ëpp nag juróom benn junni ca ñoom wér nañu alhamdulilahi rabbil alamin téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeenti dee nañ allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la ñaari junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn dee waaw ña ngi leen di faj ak nii ñuy addoo Le Soleil yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr de waaw ma ngay sensibiliser nag ñi nga xam ne kon maanaam ñoo ñooy jaaykatu xar ya ci wàllu mbas mi le tribune yéene kaay ne Abdoulaye Wade de waaw ak waa Sénégal ñàkk nañ de son excellence Cheikh Sadbou Fall waaw daal di nay nag wuyu ji boroomam allahu akbar box boobu di ne Ndakaaru njaay jël joob de boo bëggee dégg dëgg waaw jàngoro ji daal xam naa ne teg nañu bët de dëgg la ndaxte nag lu ëpp kon juróom benn junni ci ay doomu aadama jàngoro ji kon dugg na leen mbas ma waaw te téeméer boo jël waaw juróom fukk ak juróom benn yëpp ci fukki commune ak juróom ñeent yëpp mbir ma dal na leen de ci 19 communes département ba allahu akbar la ilaha illallah Abdoulaye Diouf Sarr ministre santé action sociale waaw nee na Ndakaaru njaay jël joob léegi kay demul sax ma dikk léegi moom amatul werante jàngoro ji kon jël na Ndakaaru njaay jël joob def ko kër toog na fi de te ñi nga xam ne nag maanaam kon ñooy laam-laamee nag jàngoro joojee amul dalee na dalul wala daal dalul nag seen benn jegeñaale Le Quotidien yéene kaay ne waaye nag gis nga yori nu jàngoro joojee covid 19 ja waaw yori nu mbas mi de lëndëm na de la ca nit ña war a xam daal ci ñi feebar mbir mi lëndëm na de ñi nga xam ne da maanaam dañoo dee lañ ca war a xam mbir mi lëndëm na de yorin gi daal xam naa ne lëndëm na de am na opacité bu doy waar dañ koo war a leeral de Mansour Faye de waaw ma ngay leeral na kon dund gi nga xam ne kon moom lañ jaglelee askan wa Le Soleil yéene kaay ne gis nga ndimbal loolee Mansour Faye de def na bilan càmmiñal Marème Faye ci boppam nee na lu tolloo téeméer ak fukk ci ay millions de kilo ceeb séddale nañ ko lu tolloo fukk ak benn ci ay millions kilo suukar séddale nañ ko fukki millions ak benn de ci liitaru diwlin séddale nañ ko fukki millions ak benn de ci kilo macaroni ji lay baba séddale nañ ko fukki millions ak juróom-ñeent yu tëgas lëf ci ay dogu saabu de séddale nañ ko benn million ak téeméeri junni ci ay boroomi kër di ay ménage lañ ko jox critique yéene kaa ne lu tolloo juróom benn fukk ak juróom-ñeent ci ay milliards la ñu waroon a séddale de ndimbal la waaw waaye Mansour Faye daal dina ci économiser sakanal na ca lu tolloo juróom-ñetti milliards yu tëgas lëf maa la wax li ndóol am na de enquête yéene kaa ne moom Mansour Faye na ginnaaw ba mu wëree lu tolloo juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñaar ci communes yi nga xam ne ñoom ñoo am ci Sénégal gi lée waaw di séddale ndimbal loolu Mansour def na bilang ba de waaye daal xam naa ne xayma gi daal boo bëggee dégg-dégg waaw lu tolloo juróom fukk wala juróom benn fukk ak ñaar ci téeméer boo jël ci askan wi jàppal ne sonn nañ ngir bañ a wax ndóol pauvreté dama ne la sonn nañu ndóol li ci nguuru Macky Sud Quotidien mais dama ne campagne agricole nawet wi baykat ya opérateur ya ak nguur ga ca boppam waaw ña ngay reyante de dëgg la reyante ba kay ca wàllum plastique yi la ubbil évidence yéeni kay nañu application wàllum loi googee kon ci mbirum plastique waaw Abdou Karim Sall de ma ngay dànkaa fut na kon commerçant ya dëgg la parce que enquête yéeni kay nee na AKS Abdou Karim Sall daal dinay xam le nag ne danañu yëkkati kon ay daan lal ko ci ndoddu képp koo xam ne nee nga plastique yi kon doo ko fi jëlee waay Samba waaw ministre bi ne parce que nag ñi ngi def ay jéego de waaye teewul ne marché bi ña ngi fay dugal nag ay plastique ba léegi ni les sources ané dama ne la marché yi ñu jagleelee kon yeneen centres régionaux contrôle visite technique ci wàllum oto yi waaw xeeñ na ceebu Mansour Faye ba de mardi tali parce que Mbaye Gueye EMG moom lañ jox région de Thiès waay Samba Serigne Niang bu société Intracom waaw moom la ñu jox Diourbel de bët Saloum réew mi ñu jox ko ñaari libanais waay Samba la ilaha illallah cay libanais yi le docteur Cheikh Faye professeur la ca université bu Québec ci la témoin yéene kaay waaw nee na Macky Sall ci boppam moo bëggul xeex guerre Macky moo bëggul xeex corruption ci réew mi professeur Faye ne maa la wax li la laas waa forum civil de jam nañu baaraamu tuuma na kii di inspection générale d'État parce que Birahim Seck forum civil ak ñamoo àndal ci les ko yéene kaay waaw nee na inspection générale d'État toog nañu lu tolloog ñeenti at jàpp juróomi atu yàlla yoo xam ne kon publié wuñu ab rapport te loolu moom amul ma dem te dik violation loi bi la booy benn ñaar projet yi nga xam ne nag maanaam gouvernement Macky Sall bi lay kon da koy ci tëroo lan moo tax ba boole wuñu leen kon ci rapport yi lu mel ni PUDC bourse familiale BRACAS SEMI dañ leen a sape te inspecteurs yee ko tey waaw 24 heures yéene kaay ne Birahim Seck de ak ñamoo àndal waaw daal dinañuy tuumal nag inspection générale d'État di IGE ne dafa am ñenn ñoo xam ne ci administration bi IGE dañ leen di protéger Birahim Seck ak ñamoo àndal ci les ko yéene kaay ne benn exemple la ngi ni la ville de Guédiawaye mbaadu dañ koy protéger looloo jar a laaj Birahim Seck ak ñamoo àndal ne xoolal leen ma ville bu Thiès
mais dañoo détaillé rapport bi from fàcce lu ne ñu lëmbat ko waaye maire bu Guédiawaye bële waaw benn phrase dong lañ leen jaglelee ci rapport bi benn phrase sujet verbe complément libération yéene kaay ne Mortalla Gadiaga de di maire Malika waaw gars yi nañu caxa-caxate kon filao ya enquête section de recherche waaw waaja daal dama ne la dañ leen a toppee association de malfaiteurs convention bu ñu signé de ak blanchiment de capitaux allahu akbar dama ne la waaye waaja maire Malika ba mu transhumé dem affaire te la ñu jël dossier boobu daal di koy dugal nag ci biir turwaal yi way Samba maa la ko wax Birane Sylla mi le wóolu boppam ba dee lëkkaloo ci ak maire ba waaw récupéré na ci 154 parcelles laa la wax ca son bax bu ñu sukkandikoo ci enquêteur yi enquête ba dee ci ndaw soosee nga xam ni kon dañu ko toroxal sa Sacré-Cœur waaw ñetteel ba da woon jàpp nañ ko de ñëw terminé yéene kaa ne appartement bi boobu suñ ne nañ koy jaay de dëkk te ngaay ma day gaay teguñu ko ci yoon de Babacar Mbaye Ngaraaf ci direct news waaw ci coowal gàddaay gële nee na nguur gi de bu dee mën naa régler problème mu ndengaleer waaw war naa mën a régler kay problème mu gàddaay nga xam ne lu tolloo ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñett kon ci ay famille ñoo nekk ci yaakaar gu das 2013 ba léegi ni lee doy na waar wàllu courant bi la Dakar Times nee na waa Turquie ñi ngi ñëw de courant boobee ak mbas mi Mamadou Makhtar Cissé ministre pétrole ak énergie waaw ci 24 heures nee na nguur gi de lu tolloog 13 milliards la ca def ngir jàppale kiliyaanu Sénégal gi laaste boo sàgganee ne day xar dana manqué ci tabaski bi de maar di tali dama ne la Samba Ndiobène Kakay nangu na ne daa mujj tale de maar di tali dama ne nangu na impuissance sam moom ministre xar waaye na xoolal ak lu xar ñàkk wala ak lu xar bari du tax ñu fàtte pétrole bi de déedéet parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën na la alaaji tëjal